waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi. ñu ngi nuyu bu baax Baye Lamp Fall Ndoye waaw di wax dëgg yàlla rafetlu itam ci waar wi ak pas-pasam itam di ñaan li nga xam ne moom la teg muy Lamp Fall Ndoye TV waaw fas yéene si liggéeyal suñu borom yàlla def mu yaatu lool waay waaw ba ñëpp dégg ko waaw comme ni mu ko waxee rek ñu ngi ziare suñu sang yi waaw di ziar suñu xalifa Seydina Aliou Cissé di ziar suñu sang Cheikh Moussa Touré Cheikh Soulay Ñaan Baye Gueye Baye As Ndiaye Cheikh Moussa Diagne Cheikh Adama Cissé ak képp koo xam ne rek wax dëgg yàlla mi ngi wuyoo ci njaboot ak Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru waaw mu mel ni li mu wax ni dañ fee dikk ngir waxtaane ko dafa am solo lool ndax muy weeru koor gi waaw kenn ku ci nekk si ñun xam na ni weeru koor gi dañoo wax ni akasa mooy weer bi nga xam ni day lakk ay bàkkaar waaw ñu wax ni mooy weer wi nga xam ni day lakki bàkkaar ñu wax ni ñi ngi see amee ci biir weer koor gi laylatul xadri ñu wax ni tam gore si safara tamit mi ngi ci nekk si fukki fan yu mujjee waaw kon weeru koor damay wax ni dañ ne mooy weer bi gën ci weer yi te boo xoolee at wi fukki weer ak ñaar la waaye mu mel ni tam benn weer lañ tànn si biir fukki weer ak ñaar yi ñu wax ni mooy weer wi gën ci weer yi muy weer wi lakk bàkkaar yi kon weer yooyu noonu naka yàlla waxe rek moom lépp lu am saayir am na baatin te Cheikh Moussa day faral di wax ni saayir mooy tegtal baatin te wax na dëgg ndax boo ko xoolee buñ ne ak saa jant bi ni mu amee jant ci kaw buy leeral kawnu bi ami weer ak i biddéew noonu la amee jant boo xam ni baatin la am weer woo xam ni tamit baatin la kon ndéem fukki weer ak ñaar yi ñuy xoole ci weer wi ci kaw dañ see seppi benn ñu ne mooy shawru Ramadan moo ci gën kon weer wi ne ci suuf di dox di doomu aadama di jant tamit mel ni boo xoolee taarixu yont yàlla Yusufa ba mu géntee daf ne gént na jant bi ak weer wi ak fukki biddéew ak benn ñu koy sujootal taarix bi dafa gudd lool duñ ca xuus waaye boo xoolee diggante biñ ko dugalee ci teen bi ba ni mu demee Égypte ba mu jëfa doon buur ba fa taarix ba jeexee baayam di yonent jamono muy Ayoba moo ñëw sujootal ko ak yaayam ak ay frère am kon loolu wane na ni ab yonent mooy jantu baatin waaye tam mooy weer waaye dañoo dox ba yonent bi xatmu li nga xam ni mooy yonent yi waroon dikk waaye dafa ubbi beneen bunt mu ne al ulamaaw warasul anbiyaa kon fukki kuréel ak ñaar ñoo am ci xeetu doomu aadama boo xoolee ñi xam mbiru biddéew xam nañ ko maanaam nit ñi li ñuy bëri ak foo mën a dem fukki kuréel ak ñaar lañ moo tax ñu naan Moussa et les 12 tribus laan Insa et les 12 apôtres nga dem Seydina Mohamed mu 12 tribus Israël Quraysh léegi nag 12 yooyu noonu hakasa mooy lan 12 yooyu mooy 12 xeetu nit ñi léegi nag ñu ne xat jaakum rasulun min anfusikum dinañ def yonent ki gën a sell si biir 12 kuréelu doomu aadama yooyu yàlla da koy def muy jant di weer su ko defee kooku nag dem ca moom nangul ko moom mooy dëgg-dëgg gis weer wi waaye kooku mooy dëgg-dëgg jantu diine ndax boo xoolee jantu saayar bii ci kaw asamaawu saayar bi bu xëyee lu waaye doon wër démb ci guddi boo xoolee tey gis ko day leeral kawnu bi waaye yonent bi moo leeral diine gi moo tax ñu ne moom mooy jëlee nit ci lëndëm indi ko ci leer léegi nag ñu ne la weeru koor mooy yonent bi ci jamonoom waaye mooy Sëñ Tuubaa waaye mooy Cheikh Ahmed Tidiane waaye tey mooy Cheikh Moussa ndax da ngay nekk ci lëndëm muy réere yàlla nekk ci guddi
su ko defee suñu borom pour goreel jaam yi mu yónnee ab nitam nit boobu mu yónni nit lay doon comme yow waaye moom mooy dëgg-dëgg weeru koor ba ndax keroog bi nga ko gisee rek si saa si ba jokk ci moom rek da ngay gis ni li sa bakken doon bëgg lépp ci sa bëccëg dund gi da nga koy soppi fas yéene topp yàlla moo tax Alxuraan wax ni inaa anzalnaahu fii laylatul xadri waaye lu mu sa teg daf ne wama adrayka ma laylatul xadri kon laylatul xadri doonul lu ñu castre ne ci 30 jours yi mi ngi ci déedéet ndax lu ñuy xam la su fekkoon lu ñu castre la ci biir weer wi kon yàlla lu tax mu naan wama adrayka ma laylatul xadri dana nous l'avons fait descendre dans la nuit du décret inaa anzalnaahu fii laylatul xadri mu ne wama adrayka ma laylatul xadri ana lan moo lay kan moo lay xamal lan mooy laylatul xadri kon laylatul xadri dañ la koy xamal kon dafa am ñetti mbir yoo xam ni yàlla da ko nëbb muy bési laylatul xadri dañ koo nëbb xutbu samaan dañ koo nëbb ismulaay axzam dañ koo nëbb léegi nag wama adrayka ma laylatul xadri kooku moom mooy Cheikh Moussa tey mooy xutbu samaan bi nga xamante ne soo ñëwee ci moom réere yàlla gis nga ko dina la jox laa ilaaha illallaah bu la joxee laa ilaaha illallaah nga nekk ci di ko liggéey ba xëy tanazalu malaykatu wa ruuxu fiihaa bu sa xol bi setee mu wàcc ci sa dënn bi bismi rabbi salaamun hiya xataamatullaahi fajar bi mooy lan nga denc réere yàlla tàbbee jàkkaarloog sa borom tàbbee xam yàlla tàbbee jaamu yàlla kon loolee noonu moom mooy dëgg-dëgg weeru koor bi moo tax ñu wax ni weeru koor bi xaaj nañ ko ci ñetti fànn moo tax Cheikh Moussa Cissé wax dëgg yàlla du jóg di ñu wan ni di ñu confirmer ni moom mooy xutbu zamaan mooy borom jamono ndax wooteem bii tey mi ngi ko tàmbali si ñetti fanu koor waaye boo xamee di nga xam ni du ñetti fan waaye ñetti fànn la comme ni ñu waxee ne woon moom Cheikh Moussa ne xalaqa samaawaati wal ardi fi sittati ayyaam mu ne du juróom-benn fànn la ñetti fanu koor gi fànn gu jiitu gi yaa ngi koy doxee si say fukki baaraami tànk da ngay dox ba dajeeg nitu yàlla mu waxtaanal la ci yàlla kon loolu ci yërmande nga ko amee moo tax ñu ne fukki fan yu njëkk yi yërmande la da ngay dox ba daj ci rek nga dem jébbalu léegi nag jébbalu gis nga ko bi nga doxee di dox ba sa fukki fan yi mat si saa si da ngay gis ñaar fukki fan yi day tàbbi mooy yeneen ñaar fukki fan yi yooyu mooy fàndu jébbal moo tax booy xool Cheikh Ibrahima Fall mi ngi jaayanteeg sëñ Touba si ñaar fukki fan ci weeru koor su ko defee nag loolee noonu ñu ne njéggal la parce que dañ ne aslam taslam te booy jébalu yaa ngi joxe sa fukki baaraami loxo kon ñaar fukki fan yu njiitu yi mooy fukki baaraami tànk da ngay dox ba daj ci yërmande aywa nga dem jaayante ci sa fukki fan baaraami loxo yi mooy nga jébalu aslam taslam ce qui te porte allégeance à Allah en vérité la main de Dieu est au-dessus de leur main loolu Alxuraan moo ko wax su ko defee foofu boo fa jaayantee nag jébbaloo ngoog muy pacte d'allégeance mu des nag fukki fànn yeneen yi te loolu fàndu asamaan la gis nga ko bi nga jébbaloo di sikar ak sa gémmiñ aywa di ko dund di ko xalaat di ko déglu di ko gis ba noonu mu demee zikru fikru tawxiid ñetti fàndu koor yaa ngoo ko mooy keroog bi nga gisee weer wi mooy nga gis sëriñ bu mat sëriñ bu la mën a yóbbu ci yàlla nga jébbalu ci moom mu jox la zikru laa ilaaha illallah njambe xaaj ko si ñetti fànn kurus gi fànn wu jiit bi mu ne zikru la bi si topp mu ne fikru la ñetteel bi mu ne tawxiid kon loolu dafa am lu muy màndargaal te boo xoolee wax dëgg yàlla Sénégal dañuy woor chaque année ñun ñëpp te yàlla dafa wax ñu ñoo daganal koor ci yéen ak si ñi leen jiitu ngir ngeen mën a am ragal yàlla waaye gars yi bu ñu wooree ba dog ndax jëlee nañ si ragal yàlla dangay xool sax dañuy gën a mën a nekk di mooy yàlla ndax koor gi ñu koor mooy kooru bàyyi lekk ak bàyyi naan te loolu dafa am lu muy jàngale lekk araamut naan araamut aywa soxna bi nga xamante ne yow yaa ko takk ci farata ak sunna araamut waa lan moo tax yàlla ne weeru koor bu jotee ci bëccëg yi bul lekk bul naan bul ànd ak sa soxna donte dañ la koo may ci farata ak ci sunna lu dul ci guddi yi bëccëg bi ñu ne la déedéet loolu ñu ngi lay jàngal nga mën a maîtriser sa bakken nag li ko mën a maîtriser
aywa charia dafa indi ay daaj yoo xam ne dañ koy teg di si jéem a teg te doomu aadama bés bu la ko yàlla nangulee benn ci yooyu dina la wanele dëgg nag weeru koor gi muy doomu aadama muy ki nga xamante ne mooy xalifatullaahi fil ardi ki toogal yàlla toogal yonent bi kooku nag si laa ilaaha illallah si lay yaree sa bakken bi ndax julli dañ ne day dàkk lu ñaaw ak lu ñu sib nit ñi li ñu julli ci ràkk saxaaba yi julli wuñ ko te tey lu araam la ñuy fooye la ñuy bàkkoo sax laay wax kon ndax julli bi jeexintal na ndax weeru koor bi jeexintal na kon koor gii ñuy wax tey ndax dëgg koor gi ba léegi tàmbali nañ ko képp ku gisul Cheikh mu rabbi mu jox la laa ilaaha illallaah ba nga àgg ci yàlla na nga xam ni yow tàmbalee goo ci islam ndax dafa am islam boo xam traditionnel la da nga koo judduwaale da ngaa juddu ñu ne la diw nañ la tudde di jullit sa papa di jullit sa yaay di jullit nga gëm yàlla te xamoo ko gisoo ko gëm yonent yi te gisoo leen gëm téere yi te jàngoo leen gëm dogal te matagul si yow gëm bési penc te taxaw goo fa gëm malaaka yi te gisoo leen moo tax yàlla na la yaayu lal zina amanu yow borom gëm bii parce que gëm bi daa feebar mu ne la ittaqulaa ragalal yàlla te nga uti wasila léegi nag wasila boobu nag boo fa demee la nga gëmoon yàlla te gisoo ko dina day def nga gis ko gis yàlla gis yonent yi mokkal téere yëpp ndax téere yëpp benn mission rek la ñu indi kon boo xasee ba ñëw ba jàpp li nga xam ne moom la ñu yónni woon yonent bi muy laa ilaaha illallah loole noonu boo ko jàppee ba daj sirru ba yow la yonente yoroon lépp xam nga ko gëm nga leen ñoom ñëpp ba bokk ak ñoom li ñu gëm muy islaam ndax inna diina inda laahi islaam loolu la ñu waxuñu inna diina inda laahi charia te tey Sénégal ñu bëree dañuy waaraate ci télé yi di wax ni nit de jullit moom julli waaw yàllaa santaane julli baax na lool yàllaa santaane koor baax na lool waaye yooyu yëpp dafa am lu ko jiitu dafa am lu jiitu loolu loolee noonu bu fekkee dañ ko doon misaal ci jëmm dafa mel ni lii loxo la lii tànk la aywa waaye bopp bi nag mooy lan ndax tànk bu ñëwee te bopp ñu dagg ko foofu dund amu fa waaye nit mu nes naa dagg loxoom ak tànkam terewul muy dund waa bopp bi mooy lan ndax islam li jiitu mooy kalimatul shahada muy laa ilaha illallah boobu noonu moo lay xamal yàlla sëñ Tuubaa wax ni yoon bi gën a gàtt gën a gaaw gënal yàlla ngir jaam àgg ci yàlla mooy laa ilaha illallah kon ku ñu dugal biir bàmmeel munkir ak nakir bu ñu ñëwee ñaari malaaka yi ndax dañ lay laaj ñaata weeru koor nga wooroon ndax dañ lay laaj ñaata ràkk nga julli woon wala ndax demoon nga Màkka wala demoon nga Njaasaan wala demoon nga Daaru déedéet yonent bi moo ko wax te du waxe bànneexu bakkanam mu wax ni munkir ak nakir bu ñëwee ci biir bàmmeel maa rabbuka lañ lay laaj kuy sa borom kon lu waay xam te xamul boromam bu dee perte ndax ku ñu laaj kuy sa borom te tontu woowu duñ la laaj kuy sa yonent duñ la laaj luy sa téere kon tey bi ngay dund fexeel nga xam yàlla Cheikh Moussa moom mooy ki nga xamante ne moom mooy xamal jaam yi lan mooy islam c'est la soumission Seydina Ibrahima daan na wax ni sama doom yéen samay ñoñ bu leen dee mukk te jébbalewu leen sëñ Fallou Mbacké daan na faral di wax bu ñu nee nit de baax na mu ne mbaa jébbalu na ndax yàlla da nga koy joxe sa bopp ci sa moroomu doomu aadama loolu mooy inna allaha wa malaykatu yu salluna ala nabi yaa ayyuhallazina amanu sallu mooy da ngay fexe séntu kooku comme ni ngay séntoo weeru kooru saayar bi ba gis ko nga woor koor da ngay fexe di xool di seetantal di wër di gëstu bu dee yàlla ñor na la ba gis ki yàlla toog ci moom nga jaayanteeg yàlla fa moom ndax yàlla dañuy jaayanteeg moom jébbalu mooy jaayanteeg sa borom kon islam tey ñi koy waxtaanee ñi ci bëree dañ koo réere waaw bu fekkee nag woor nga ba woor wi jeex terewul yaa ngi dàkk tappale da ngay gis koo xam danaan du lekk tey du naan tey gis nga ko du naan ndox du lekk waaye fa mu toog ci taatu garab ga ma ngaa waxtaanee ay bi jàmbur ba ngoon jot te nee na daa woor te yonent bi wax na ni jëw sa mbokk jullit dafa mel ni nga teg ko di ko lekk kon yow nga ne man du ma lekk ceeb
ndax damaa woor du ma naan ndox damaa woor mais yaa ngi lekk nit te tey boo demee ci nitu yàlla bi ba mu jox la laa ilaaha illallah yow de boo ko too si ñuy toog di am nooy dogatee doomu aadama yi dootoo wuruj dootoo tapale di nga dañ ci rëy dañ ci naafek dañ ci siis dañ ci ngistal doon nitu yàlla àgg ci yàlla ndax yàlla dañ ciy àgg Sénégal dafa jot ñu xam ni sëñ Touba lim ne kullu nafsun zaa'iqatul mawti ilaa siwaa nafsu kon tey ana Serigne Touba boobu ñuy wax moom moo ñëwoon fii taxawaayu weeru koor jël jaam yi jëlal leen ci lëndëm defal leen laylatul xadri mooy ñu yegg ci yàlla wàcc ci ñoom mu jóge fi tey Cheikh Moussa mooy wéyal liggéey bi waaw kon weeru koor bi loolu rek lay jàngale li muy jàngale mooy jaam bi fexe gis nitu yàlla bi nga xamante ne ci fukki xeetu nit yi am yàlla ki mu tànn ci jamono ngir mu jëlee jaam yi ci lëndëm tabal leen ci leer loolu rek la kon weer bi ne ci kaw dëgg la waaye bi nekk ci suuf mooy secret bi ndax yàlla dana nit mooy sama mbóot te maay mbóotam kon tey ji weer wi leeral diine kan la kooku mooy Cheikh Moussa kon nañ ci gën a góorgóorlu xam ni Cheikh Moussa li mu joxe mooy islam waaw Cheikh Moussa lim ñu jox ëmb na lépp muy laa ilaaha illallah waaw moo tax yonent bi ku daan faatu sax danaa la waxal laa ilaaha illallah wax na ni ku ko mujjee wax laa ilaaha illallah àjjana mooy sa kër waaye kenn mënu ma indil fu mu wax ni kuy julli dee àjjana la jëm wala ku woor dee àjjana la jëm dañ ciy rafet njortu rek waaye bi ñu garanti moom mooy képp koo xam ne bi ngay faatu nee na laa ilaaha illallah mu ne àjjana mooy sa kër ndax laa ilaaha illallah ni mu mel gisoo ko dafa ëmb lépp yàlla da nekk mooy sama kàddu te man yàlla maay laa ilaaha illallah kon buñ ne juróom benn ponku ngëm ñu indi juróomi ponk islam indi benn ponk muy ihsaan soo boolee lépp day ne 12 boobu mooy kalimatu laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah ku ko jàpp yëg ko di ko dund yow rek yaa jaamu yàlla waaw ndax yàlla da ne fëxlam annahu laa ilaaha illallah fëxlam la wax xam leen laa ilaaha illallah li yasfir li zambika walil muminina wal muminaat kon lay goreel jaam ci safara mooy nga xam secret laa ilaaha illallah loolu lañ lay junj ci laylatul xadri inaa anzalnaahu lan nañu wàcce hu boobu mooy lan inaa naka ñun yàlla anzalnaahu wàcc nañ ci dënnu góor yàlla bi sikar laa ilaaha illallah ba si ndigal ba xolam set moo tax mu ne la wama adraka maa laylatul xadri mooy cheikh mu rabbi boobu nga xam ne moo lay yóbbu ci laylatul xadri aqiqatan mun naa génn weeru kooru saayat si am na ñu am bi ñu am laylatul xadri nekkul ci ramadan bii nii bu 30 jours ku àgg si yàlla sa laylatul xadri ngoog ndax lu mu wax tanazalu malaykatu wa ruuxu fiiha bisni rabbi salaamun hiya hattaa matla'il fajar gi xotti réere yàlla jóge fi nga gis yàlla kon loolee noonu mooy secret bi waaw bii nag ci biti ñu koy def baax na lool naam waaye nag baatin bi rek la lay tegtal waaw baatin bi lay tegtale su ko defee Cheikh Moussa looloo tax mu woote ne wooteelu ma askanu Siise wooteelu ma askanu Mbàkke yàlla laa wooteel ci laa ilaha illallah bi nga xam ne moom la yonent bi woote woon moom la sëñ Tuubaa woote woon moom la bépp mboolem nit bu baax wooteel yàlla muy kalimatu laa ilaha illallah Cheikh Moussa loolu la woote dana ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp dinaa la yóbbu ci yàlla ba nga yëg ko kon loolu méngoo naag muridullah ana ni namm yegg ci yàlla bi sëñ Tuubaa waxoon kon loolu mooy liggéeyu yonent waaw Cheikh Moussa si loolu la ne waaw ñi ngi siyaare ñëpp waaw di leen baalu ak di leen ñaanal ci weer wi ñu ne waaw ñi nga xam ne ñi ngi si saayar te dajaguñu baatin bi ñi ngi leen di ñaanal yàlla dajale leen ak weeru baatin boobu ndax saayar bi baatin bi rek lay tegtal waaw yàlla moom dane wamaa xalaqtu jinni wal insi illaa liya'buduun jaamu yàlla nag nekkul feneen fudul ci laa ilaaha illallah te alquran moo ko wax mu ne yow rasulillahi yow Seydina Muhammad yonent yi la jiitu ba ci yow mii ñun yàlla mosuñu fi yónni kenn te joxuñu ko laa ilaaha illallah fa'buduuni kon jaamu yàlla ci laa ilaaha illallah la nekk newul feneen moo tax Cheikh Moussa ne sëriñ Touba moo ma si doy liggéey mbéy moo ma si doy jaamu yàlla laa ilaaha illallah faxat laa ilaaha illallah mooy jaamu yàlla
te du ñun ñoo ko wax waaye yàlla moo ko wax te loolu mooy li am waaw su ko defee yàlla nañu yàlla dimbali ba ñu sax ci laa ilaha illallah waaw ñu sax ci ba yóbbaale ko waaw ñi ko amagul yàlla na leen ko yàlla defal ndax foofu rek la jaamu yàlla ne waaw jaamu yàlla ci laa ilaha illallah rek la ne waaw julli baax na de waaye du jaamu yàlla nag santaane yàlla la woor baax na yàllaa ko santaane waaye du jaamu yàlla fenn rek la ne muy laa ilaha illallah fax bu duuni alquran moo ko wax mu ne ko yow Seydina Muhammad yow ak yonent yi la jiitu ñun yàlla mos ñu fi yónni kenn te joxuñu ko laa ilaha illallah lu mu ci teg fax bu duuni jaamu leen ma kon loolu moo lay waat ni foofu la ne laa ilaha illallah nag dañ koy tudd xam ko yëg ko waaw kay tudd laa ilaha illallah te xamut yàlla ne laa ilaha illallah ne gisut yàlla man damay faral di wax ni amul ku gisul yàlla ki ne yàlla kenn du ko gis mi ngi gis yàlla képp kuy am bët te xool yaa ngi gis sa borom waaye ki ne la gis naa ko daf fekk mu xam ko moo tax yàlla ne boo ma xamul munoo maa jaamu nit mun naa gis lu mu xamut ba tax sax boo ko waxee mu ne amut waaye nag kenn mënut a xam lu mu gisul kon yàlla bu ne xam leen ma da nga koy gis te gis gi du gisug maanaa dañuy gis yàlla fàng yàlla ak ne fàng dara nëbbu ko waaw mu wax ci alquran fu ngeen ne daaju bët man yàlla ngeen janool waaw da nga koy gis nag waaw yàlla dañ koy gis ak bëtu bopp te Cheikh Moussa loolu la wane kon nag woo nañ ci ñëpp di siyaare ñëpp waaw di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah waaye ñu lay ñaan bul fàtte abonné ci chaîne bi ngir yeneen waxtaan yi ñëwaat